Jafandul tumaya boti la ñaanal iyo yaay xareru balaw piki no ben yaay ramatu de kay na wando dong warulu tontu asalaamaaleykum mbokk internet sans limite yi ñu ngi leen jaajëfal si ànd bi ngeen ànd ñun nag tey nag ñu ñëwoon fii seet si Assane Lo ñu gën koo xam si Tandian mu joué Idole. Assane ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu àdduna di ziar tamit képp ku may bégee ak ñii seetaan aussi di ziar ñëpp. Assane est-ce que cinéma am na xaalis. waaw cinéma am nañ ci ñu ne am na xaalis mais man cinéma amul xaalis pour man non amul xaalis cinéma amul xaalis parce que cinéma amul xaalis mooy Sénégal mooy dëkk boo xamante ni dañ naan la soo bañee sa morom nangu léegi bañ sa morom nangu boobu moo tax xaalis amatul ci cinéma bu njëkk ba dafa am ñoo xam ñii seen liggéey la mi ngi mel ni tey suñ la nee demal nga wuti un décorateur doo dem di jëli benn maçon doo dem di jëli benn football kat ne ko kaay décorateur ngay wut aar bu njëkk ba ñi nga xam ne dañ ci war a mën a am xaalis mooy ñi nga xam te ne seen liggéey la c'est à prendre ou à laisser da nga leen di fay mais léegi jamono jii ñu toll nii aar neexatul surtout séries sénégalaises yi le pourquoi mooy da ngay ñëw ñu fay la benn 1000 francs nga bañ ñu fay que le 300 mu nangu que la ñëw ne sax jël leen ma gratuitement pour siiw donc bi siiw duggee ci mbir mi ba léegi xaalis amatu ci. est-ce que maison de production aussi est-ce que ñu ngi fay. maison de production yi am na ñuy fay am na ñu dul fay et fay ça dépend parce que fay dafa yaatu tey am na koo xamante ni boo ko laajoon mën na la waaye ñi ngi may fay lu baree bari parce que moom loolu la gis ba dafa limité boppam ci liñ koy fay mais man moom li ma gis mooy maison de production yi fay ñu. gis ni Evenpro saison 7 Idole bi fay ñu leen. waaw non loolu am na jox nañ ñu pas fayuñu leen dañ ñu jox benn somme desel ñu lu bari. avance. non pas avance sax parce que avance c'est la moitié mais dañ lay compal mu desaat un quart desaat léegi bu dee wàllu fay la dañ naan la jox nañ la moitié desel la moitié mais danoo compal war ñu compalaat pour ñu continuer defuñu ko loolu mooy problème bi. mais est-ce que du si Idole rek lañ ko defee ndax gis nañ ni Evenpro tey su tàkkee Idole moo tax. ndax Idole lañ ko xamee. tey ñu génne yeneen série muy Infidèles Mœurs et cetera ñu gën a tàkk. est-ce que tamit du jéng le fait que ni yee gën na taal Idole ñu fàtte démb. waaw loolu mën na nekk ci ñoom parce que man comme nekkuma ak ñoom xaw ma tamit li nekk ci seen i bopp parce que man d'habitude en fait du ma tontu xel man wax laay tontu. mooy que mooy ñoom dañoo wax ak man moo tax ma tontu leen noonu mais seen xel la ca nekk xaw ma ko peut-être que nag bu ñu demee ba yeneen série gënal leen Idole waaw loolu jàng la mais buñ ko deful nag ça veut dire que nag kon li ma lay wax rek toujours sama wax man songu ma leen parce que dama leen a mere ñoom ñëpp mais dafa am lu may xeex pour yeneen artistes yi parce que loo gis ci àdduna il faut une première fois mooy ñun ñëpp dañuy dundandoo dara mu metti te kenn ñemewu la wax il faut kenn wax pour sauver ñeneen ñi tey mi ngi mel ni ñu ne fukki bukki yu taxaw jàkkaarloog benn gaynde gi bukki ba koy njëkk a songu moom day dee mais muy dimbali ñeneen ñi pour ñu rey gaynde gi donc man maay doon nagu jàkka ji ma sacrifié wu pour yeneen artistes yi ñëw dans l'avenir maison de production yi bañ leen amalati xaalis et jox leen ca pour ñu fay leen mais c'est pas parce que rek dama leen a song pour ñu fay ma sama xaalis mais dama bëgg loolu dañ arrêter une bonne fois pour toutes waaye. ñu gis ni génn nga fan yee yu néew passé nga ne 60% des acteurs Idole ay fake lañ. est-ce que depuis lors am nga contact ak acteurs yi. mais ñi ma waral am ak contact maa ngi am ak ñoom contact kenn ku la si woo ne la lu tax nga wax loolu. non sequma ko ak ñoom aussi c'est-à-dire que li ma seq ak ñoom lu rafet parce que man attaqué wu ma 1 2 3 4 c'est-à-dire que li ma wax am na ñu mu concerné xam nañ seen bopp dëxëñ nañu toog ñu ngi seq relation ça va ku ma woo damay jël ku ma ci woo ñoom da ngay jël mais ñoom xam nañ li ñu def en fait
defuma ko pour ŋàññi leen ne dañ ko war a dañu non def nañu erreur ma rappeler leen peut-être loolu dina leen changer dans l'avenir. man tey exemple combat boobu début bi wéet naa ci loolu nag début bi may démarrer ak di wax dama ci wéet mais moment bii ñoom comprendre nañu ñi ngi ñëw di rallier wu ci man nànk-nànk ku ma ci tasanteel li nga may njëkk wax mooy félicitations tu as raison parce que dund nañ ko ak man. mais bi nga defee révélation boobu noonu est-ce que après am nga dégg nga waa Evenpro kenn ci prod bi woo la ou pas. waa si dégg naa ci franchement dégg naa ci kenn. woo nañ la. woo na ma mais woo bi c'était juste pour woo ñu waxtaan ci benn détail donc voilà def nañ ko moom xam na man xam naa mais woowu ñu ma pour jox ma sama xaalis woowu ñu ma aussi pour ne ma dañuy continuer série déedéet sérieusement et puis xaaruma fi tamit loolu aussi xaalis bi aussi xaaruma ko non xaaruma ko. kon mën nañ jàpp ne ba léegi fayaguñ leen. non fayaguñ ma man fayaguñ ma xaw ma nag ñeneen mais man fayuñu ma sama xaalis. tey noo gisee acteur actrice yu bees yi léegi yu dugg ci wàllum cinéma est-ce que talent bi mi ngi fi exactement. ah non xam nga le talent rek ne suffit pas aussi xam nga tamit aussi tey su ma nee amuñu talent rek waaw dañuy xaw samay rakk lañu samay sister samay frère lañu samay jarbaat lañu aussi donc duma ci ŋàññi mais am na ci ñoo xam amuñu talent am na ci ñu am talent am na ñoo xam seen talent sax yeewoogul dëgg yàlla mais nag xam nga série bu xewee tey jii liñ naan feccum xam nga sabar guy tas lu waay neex feccee amul daaneel bu normal loolu am ci série sénégalaise yi parce que siiw gi nu jiital la mais defuñu ko par amour defuñu ko parce que dañoo am maanaam théâtre ci seen deret wala dañ ko jàng à l'école non. parce que gis nañ maison de production su ñuy def casting da ngay gis day fees dell récemment Mahou TV xale yi yëpp këppandoo ñëw est-ce que tamit du wàllum bëgg siiw bi la wala bëgg ko par passion. gisuma ci passion xale yooyu njëm ay xale lañu tam ñoom ñooñu gis nga tey booy xool ci Marodi bu demee ba def ñu ne la am na ay 500 personnes 800 900 yu ñëw ci casting boobu presque la moitié yi fa ñëw yëpp dañoo ñëw ci casting mais xamuñu sax lan moo leen indi ñii dañoo ñëw pour gunge ñii dañ ne casting am na ñu bëgg génn dem profité ci mais nag am na ci ñoo xam ne nag passion moo leen tax a jóg ñii xaalis ñii dem liggéey ak Marodi mais am na ci ñoo xamante ne nag moom vraiment dañuy sonn seen bopp rek mais dañ ciy topp nii pour topp te loolu li tax mu am mooy li ma lay wax rek gis nga dara bu xewee lu ci waay deful rek tayoo ko parce que xew na siiw la xale yi bëgg moo leen jaral 4 heures du matin ñu dem casting tey am na ci ñoo xam sax dañoo sax waroon defi cours daw ñii seen yaay yónnee sax demuñu am na ci ñu jugee dëkk ak dëkk ñëw toog lekk defuñu ko ñu ngi doon woo seen i mbokk yi naan leen envoyé ma lii pour ma dama xiif dama lii kon nga xam ni siiw rek leen ko jaral mais du leneen. gis nga série yi billaahi amul xaalis di nga siiw te doo yor boo jëlee sa bopp def sa bopp mentalaton di nga sonn lool parce que foo romb dinañ la diw boole kook coow li dana bari ci yow di nga mel ni mango bu weñ yi topp gëm leen seen bopp siluissé kuñ ci woo ci série nga ñëw joué nañ la fay xaalis bu weex tàll nga tourné ku la ci bëgg a boole lu ci bokkul yamale ko dem sa yoon te xam ne àdduna jeexul mais siiw dafa bari façon am na siiw boo xamante ni siiw àdduna bi di la bégee la am na siiw yoo xamante ni xoolal sa kisa ñëpp a lay jëppi kon nañu moytu siiw. ñu ngi ci jeexantal émission bi tey ñu amoon nag waxtaan ak Assane Lo ñu gën koo xam ci Tandia ñu jox leen dig daje ci beneen numéro. Jafandu tu ma yebbu di la ñaanal iyo yaay xareeru dara piki piki no bin yaay